jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am mbégte di dellu si di ànd ak yéen ci Timis TV waaye fego ak timisactu.net site information générale bu groupe Timis Média ñu wéy di leen toppal liggéey bi nga xam ne njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina mu ngi koy amal ci ndigalu xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ñu yàgg ànd ak moom liggéey boobu nag ci njiitu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda xalif général de Baye Fall fego ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ahlu Baye Fall yëpp ñu dooroon liggéey bi rek def na fukki fan ci tey dimanche yi ñu nekkoon nag ci marché Ocass ginnaaw bi ñu jógee ci corniche bi nga xam ne moo wër Touba penku sawu Saloum ak Gànnaar ñu dugg ci biir marché Ocass def fa lu toll ak ñaari fan ba maanaam àjjuma ba dimanche ñetti fan kon ñu wéyale nag àggali liggéey bi fa nga xam ne moo doon kàmb yi nga xam ne moo nekk ci Ndaamaatu te mu nekkoon béréb boo xam ni ay séan la woon nekkoon ay tooli dër waaye nekkoon foo xam ne tamit ndox mi nga xam ne dafay wàcc ci nawet bi muy ndoxum taw mi dafa doon faral di dem bu ñu ko màngee mu jóge fi nga xam ne moo di Kër Ñang te ak Ndaamaatu tamit nga xam ne béréb yooyu dafa nekkoon béréb yoo xam ni nawet bi dañuy faral di sonn di am jafe-jafe ci ay taata yu takku yoo xam ne ni dafa doon dem sax ba di génne askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci béréb yooyu loolu nag tax na ba béréb boobu nekkoon béréb ba bari woon na ndox waaye napp bi nga xam ne tamit xam naa ne siyaan yi mooy li nga xam ne moo ko sabab xañ na tamit bokkoon ci li nga xam ni dafa doon ball di génne foofu liggéey bi nag ñu door ko ginnaaw bi ñu ngeccee ndox mi nga xam ni ma nga fa woon taawoon fa ci ay camion citerne ba dem tuuri ko njaboot gi nag Baye Fall yëpp bokk daje di sëkk ci jàppale transporteurs yi nga xam ne ñoom tamit joxe woon nañ seen ay daamar ngir ñu ñëw dugal seen loxo ci liggéey bi ñu amal ko nag ajjuma ba tey jii ci dimanche ji tamit muy liggéey boo xam ne nag liggéey bu yaatu la ndax nag béréb bi dafa nekk béréb boobu yaatu na waaye xóotaay bi tamit jéggi na dayoo ndax buñ ko doon xayma war na jege li nga xam ne moo di ñaari mètre bu dee sax matu ko ci profondeur waaye am ay teen yoo xam ne nii ñi ko xam bu baax wax nañu ne war na toll ci fanweeri mètre ci xóotaay ñetti teen yoo xam ne ni tamit yëpp dañ leen a sëkk ak suuf ba ñu fees dell ba def naa ne benn rek moo fa des si ñu toll nii boo xam ne nii moom àggaguñu ca sëkk ba àggagu fa waaye yi ci des yëpp sëkk nañu ko ba fa demee buñ la waxul ne la teen mu ngi fi woon doo ko sax mën a xam muy liggéey bam nag tubaarkàlla macha allah ñëpp jàpp nañu ci transporteurs yi joxe seen ay daamar waaye Touba ci kanam tamit nga xam ne ñoom dañu nekk ci service Cheikhoul Khadim Cheikh Ahmad Bamba ci lépp luy jëmale kanam dëkk bu sell bi Touba ñoom tamit seen moyen yëpp jël nañu ko def ko ci moo xam ay benn la moo xam ay li nga xam ne pelle mécanique ak leneen loo xam ne ni xëy na sax mën na am def nañu ko ci lu mel ni koppar te ñun yëguñu ko kon ñoom daal ñu ngi saf nañu ci sàpp comme ni ko xale yi waxee muy liggéey boo xam ne nii nag mu ngi wéy ba léegi dimanche ji xam naa ne demoon nañu ba mu nekkoon loo xam ne nii jortoon nañu ne dina àgg waaye nag xañ na suuf si fi muy jógee sori na te xañ na oto yi tamit am na waxtu yooyu buñ ca àggee ñoom dañuy mën a wàcc dem dallu ji loolu tamit tax na ba liggéey bi niñ jàppoon ne dina war a mën a yemb lépp ci dibeer ji dimanche ji mujjul demee noonu des na waaye nag la mu des jot nañu ne suñu ci xëyee ci altine ji bu fekkente ni suuf si doy na yemb na am nañu yaakaar ne mën naa teel a noppi li wala fii wala boog di mag ñi di wax mbindulu dafay mel ni kon loolu rek lay doon bu neexee yàlla bu fekkente ni moyens yëpp daje na muy oto yi
suuf si ak li nga xam ne mooy pelle yi nga xam ne ñoom ñooy yombal liggéey bi ci teewaay ak jàppandi askan wi nga xam ne tamit ñoom ñu ngi takku taxaw def seenu ñaq seen doole seen kàttan ak seen pas-pas ak seenu togu ngir li nga xam ne mooy sëñ bi santaane ko daal ñu mën ko matal loolu yëpp nag kon def naa ne Timis TV dina leen ko toppal incha allah ni ñu leen ko toppale woon rek ca ndorte la tey di fukki fan ñu ànd ak ñoom guddi ak bëccëg ba fi ñu toll kon incha allah fas nañu yéene incha allahu taala wéyal loolu ba liggéey bi mat incha allah ñu mën a jublu ci leneen di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen wéy rek di ñu topp di partage vidéo yi ngeen di aimé waaye tamit ngeen di joxe seen ay xalaat Timis TV seen télé la Timis TV seen site d'information la Timis TV seen soppe la kon jërë ngeen jëf ñu bàyyi leen rek ngeen topp xool image yi nga xam ne tamit taatal nañ ko foofu di yëpp nag di ci kàmb yi nga xam ne moo nekk fële ca Ndaamaatu la
la